parti Pastef dañ ko desundur wal fajiri ñu wat téléphone dañ ko delluwaat ñu delluwaat ko loolu man jaaxal na ma. waaw man yaakaar naa ne conseil. wal kenn desundur. non Cheikh ko waxoon nga dégg dañ ko desunduroon wal te ñu ñëwoon ko de bu njëkk ba dañoo tëjoon signal bi 1 mois mais bii dañ ko desundur. wal fajiri groupe la. waaw maanaam licence télé bi. dañ ko desundur moom amatul. loolu kay xanaa nag sion bi dégg nga information boobu. waaw mais man bi ñu ko tëjee doon naa seetaan wal sama kër. doon nga ko seetaan mais si këyit xam nga Pastef ngi nii desunduruñ ko te yaa ngi gis waa Pastef. noonu la demee woon. dañoo taxawoon Cheikh ni bee jàll dañ koo tëjoon waaye bii kat nee nañ dañ koy desundur ñu ñëw ñu ne desundur wal fajri amatul loolu code téléphone waru ko mën a indiwaat. waaw sëriñu daara yi bi ñu leen jàppee sëñ Abdou Samad toog ak Macky Sall wax ko. dafa woote daane nañ jéem a saytu tegaat ko si yoon ba lijjanti loolu. kon noonu la war a wax waruñu woon a woote ni 20 heures na wal fu ñëwaat lu ñu desundur ay caaxaan warut a tax mu ñëwaat. kon gis naa ni Pastef bu ñu demee toog ak président Macky Sall ñu indiwaat parti Pastef indiwaat nangam